الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير هديه إلى يوم الدين. mbokk bi nit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw nuyoo bi ñoo ngi leen di sant bu baax di jiital kilifa yi ñu fekk ak xarit yi ak soppe yi ñu ànd ko tey. cant googu yi nag mi ngi jëm ci seen teewaay bu rafet ci jataay bu sell bi, jataay bu mag bi, ngir jataay la boo xam ne dara waralu ko lu fàttaliku yàlla ak di ko sant ci xéewal gi ñu defal. te xéewal mësu ko féete kaw, te xéewal dootu ko féete kaw, te xéewal gii ñu koy sante mooy sababus xéewal bu mu mën a doon. xéewal googu nag mooy ngeen gi mi ndeef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci guddi gi la ko yàlla feeñale àdduna muy yërmande yi boole du yàlla bi. kon mbokk yi lu mat a fàttaliku la, lu mat a sant yàlla. rafetlu nañ seen taxawaay yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. jëf ji rëy na te ànd ak pasteef, waaye di tax ngeen di def dara ump ko ci, te loo ko jëfal du neen du réer. yàlla nañ ko yàgg jëfal, yàlla nañ ko yàgg lëggéeyal moom sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla def ñu di ko gën a bëgg noy gu ne, ndax bëgg ko dara ëpp ko njariñ ci jullit. mooy waral nga topp ko, mooy waral nga doyloo ko, mooy waral ak bëggam di sag bëgg. bokk yi, ku ñuy wax Yuusuf ibnu Ismaayil an-Nabhaani di nitu yàlla gu mag, bind lu bari lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. yal na ko yàlla dolli yërmandi ak i ngërëm ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal. moom an-Nabhaani moomu ci woyefam ak toroxloom dafa wax ne dafa toog di xalaat ci ay bàkkaaram yu bari ak ay jëfam yu néew lool ba waral yàlla teg ko ay nattu yu bari yu rëy. ak ragalam ëpp yaakaaram. yàlla subhanahu wa ta'ala xamal ko ne ko sa jàngoro jooju de jenn saafara ju ci ëpp njariñ wéeru ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam amut. te wéeru gi nag doon lu dëgg. te sun borom subhanahu wa ta'ala moo ne wabtagu ilayhi alwasila, wut leen moyen bu leen yóbbu ci yàlla, maanaam sàkku leen ku leen jokkale ak seen borom subhanahu wa ta'ala. te amul benn moyen bu gën a mag, bu gën a gaaw, bu gën a wóor sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy ngeen gi mindeef, moom la yàlla gën a sopp ci lu bind. moom an-Nabhaani moom yi nag daan ne
looloo tax mu wéeru ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal. sunu sëriñ cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na sunu borom subhanahu wa taala moo ko won sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moo ko joxoñ. sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wommat ko teg ko ci loxoy yàlla tabaraka wa taala. moo tax mu ne dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun lissamadi. cheikhuna alxadim kenn nattableetud ne dundam gépp ci lëggéeyal ngeen ngi mi def la ko jeexal, di ko tagg, di julli ci moom, di tasaare diineen ji. dara nekkandoo wut ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xolam. mahad mahabbatiyan muxtaara sayyidana xubbin magaani wa tahdina wal walada. amul lenn lu am place ci xolam ndax sopp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko fees dell. bokk yi gaa yi yàlla yi dañoo xamoon ne benn bunt rekk la yàlla am muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mënoo wër ba gis ab poqundal boo mën a jaare. moo tax góor yàlla yépp mooyoon ci moom di ko liggéeyal. al cheikh Mouhamadul Bikri al Kabir radiyallahu taala anhu nee na maa arsala arrahmanu aw yursilu min rahmatin tascadu aw tanzilu fi malakuti allahi aw mulkihi min kulli ma yaxtassu aw yashmalu illa wa taaxa almustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu almursalu waasitatun fiha wa aslun laha yaclamu hada kullu man yaqib. mu ne sun boroom tabaraka wa taala yépp yërmande joo xam ne sotti na ko jaamam, moo xam ci asamaan wala ci suuf, moo xam muy yërmande ju mu jagleel ab xeejjam wala yërmande ju daj mbooleem mbindeef yi, lum ci mën a doon rek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral te ci moom la koy jaarale. Muhammadul al Bikri nag nee na képp ku am xel loolu ump la. bokk yi képp ku yàlla nar a dimbale faaw mu joxañ la borom guddi gi di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. faaw mu xiirtal la ci moom, faaw mu tàbbal ko ci sa xol. anas radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. mu ne kenn ci yéen du gëm yàlla mukk fi yëg gën a lu ma ko waajuram, fi yëg gën a lu ma ko njabootam, fi yëg gën a lu ma ko boole nit ñi. mooy li ñu waxoon léegi ci cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu wax ne sopp gi mu sopp sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci sopp laneen amul ci xolam place. loolu nag bokk yi mooy ak jullit xaqan, loolu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. bokk yi jaami yàlla yi ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy rawante. kenn ku ne sa daraja mi ngi aju ci li la sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jar fi mu toll ci sa xol. kon yàlla nañ koy gën a bëgg nooyu gu ne. bokk yi assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina tax a sopp sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te amul kenn ci gaay yi yàlla yi ku àgg ca yàlla te fonk du woon assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. lépp lu ñuy tax a sopp sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañ koy saxal, waruñu caa jóg senn saa. sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ëpp looy julli ci man, maanaam ku ëpp looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yaay gën a yey ci man, maanaam yaa may gën a jege. te jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jege yàlla tabaraka wa taala. bokk yi ginnaaw kàddu yu gàtt yooyu ñu wax ci ngeen ngi mu def sallallahu alayhi wa sallam,
ñu ñëwati rek ngir dénk leen dénk suñu bopp te dénk leen yéen tamit bokk yi dafa am ca gaa yu baax ya ku doon dénk mbokku jullitam ne ko ij'alil hamma hamman wahidan hamma liqaa'i Allahi azza wa jalla hamma al-aaxirati hamma al-wuquufi bayna yadayhi yawma idin tu'raduuna laa taxfaa minkum xaafiya mu ne ko maa ngi lay dénk nga def sa yitte muy lenn te mooy ëllëg yawmal qiyaam boo dajeeg sa borom na nga war a taxawee ca kanamam ak mbooleem loo mas a def baa nga wax ak lu mu tuuti tuuti yàlla subhanahu wa taala moo wax ne bés boobu lu ma mas a bind da nga fa teew dara du nëbbu nag lépp a naan fan loo mën a yittewoo lu dul bañ a am gàcce ëllëg ca kanamu borom bi ne fi yitte jooja yitte ju ñàkk solo la amul lenn lu la war a tiital wala mu lay jaaxal wala muy doon sa njàqare lu dul loolu kon mbokk yi dunduk àdduna gi bu nu ko def suñu yitte ba mu ñuy fàttaloo àllaaxira àdduna amul solo du ñu jóg ci da ko fàttali suñu bopp te li nu ko fàttali yéen tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law kaanat ad-dunya taadilu inda allahi janaha ba'uda ma saqa kaafiran minha sharbata ma'i mu ne solos adduna maanaam valeur am fa sunu borom subhanahu wa taala bu ñu ko peese woon ak laafu yoo kese ñu gis ne tolloo nañ kon yéefar yi du ñu ci am lu toll ne guuxub ndox lépp lay jox jullit yi loolu di wone ñàkk solo addina sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dunya fi l axira illa kama yadau ahadukum asbuahu sababata fi l yamin falyanzur bi ma yarji mu ne adduna boo ko doon méngale ak àllaaxira mi ngi mel ne boo tegoon sa baaraam ci benn doomu pataas bu ñor dal di teggi la cay taqee na muy néewee noonu la adduna ñàkke solo boo ko méngale ak àllaaxira sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana niyatuhu talaba al axira jaala allahu ginahu fi qalbihi wa jamaa lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raghima wa man kaanat niyatuhu talaba dunya jaala allahu alfaqra bayna aynayhi wa shattata alayhi amrahu wala yaatihi minha illa ma kutiba lahu mu ne koo xam ne yéeneen jépp mooy sàkku àllaaxira dara yitteelu ko lu dul ëllëg yàlla dina def am koomam ci xolam muy ko doylu lool dara du ko góndi daray àdduna du ko tiital ba muy fërri fu ne mu daw jëm fa ngir alali àdduna yàlla da koy dajaleel lépp yombalal ko ko àdduna dikkal ko sukk fi kanamam jébbal ko boppam mu ne waaye ku def yéeneem jépp muy sàkku àdduna rekk yàlla day def bëtam yi du gis lu dul ak ñàkk mu di ko ragalloo muy daw waxtu wu ne ngir dajale ak barile alali àdduna xelam du dal mukk lu mu am di gën a bëgg a am ba tax na du am noflaay mukk te xamul ne du jot ci lu dul li ko yàlla bindal ci wërsëg kon li wér te wóor nga war ci am yaqiin mooy ne yàlla moo yor wërsëgu jaamam du jaawale mukk di ko jox keneen kenn mënta lekk sa wërsëg te doo dee mukk te jotoo ci li la yàlla bindal ci sa wërsëg lépp wa fi samaai rizqukum wa ma tu'adun wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha kon nit ki lu muy tiit di yàkkamti di daw bay daanu ci loo xam ne yàlla bind na ci azal ne dina ko jox te yàlla lu mu wax dëgg lu mu wax rek def ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu mu ne jàmm bi ni ko dee di wutsee nu ko raw fopp la wërsëgam di dawee di ko wutsi kon nim la leere ne
faw nga dee na la leeree noonu ne sa wërsëg faw nga jot ci bala ngaa dee. moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne law anna ibna aadama haraba min risqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu risquhu kama adrakahu al mawt. mu ne doomu aadama bi ni muy dawee dee bu ko doon dawee wërsëgam di ko làqtu ngir bañ mu agsi ci moom faw mu dajeeg moom ni nga xamee ne faw dee dikkal ko. bokk yi yàlla lu mu wax rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lu mu wax dëgg la. yàlla moo ko taggee wa ma yantiqu anil hawa du waxe bakkanam. kon loolu ñu wax ci wërsëgu jaam ku ko gëm adduna ak alali adduna duñ la jaral wuruj, duñ la jaral njumlang, duñ la jaral naxaati, duñ la jaral wor, duñ la jaral sàcc, duñ la jaral faat bakkan, duñ la jaral fen, duñ la jaral yàq sa deru morom. la ngay amee ca yooyu yépp nag da ngaa yàkkamti rek waaye boo muñoon mu dikkal la, ndax li nga war a am kenn mënu la koo xaj, li nga wërta am tamit kenn mënu la ko jox, te yenn pexe mënut a tax nga jot ca. kon jërul ñaaw, jërul yàq sab der, jërul way wu ñaaw, te loo mën a def ci lay des, kenn dootu ko fàtte. nga dajeeg nag sa boroom war pour layoog moom, layoo koo ka nga jëflanteel jëf di ñaaw jooju. loolu nag di lu mat a bàyyi xel bokk yi xaq dis na lool. man ngay def say li xóor nag dara fekk gula ca nga jàpp ne mën ngaa wéy ca loola, waaye maa ngi lay xamal ne yàlla ku màndu la te dina àtte diggante jaamam ji lu mu yàgg-yàgg. bokk yi yàlla day seetaan léeg-léeg ba nga jàpp ne dafa amul soxla ci li ngay def, walla ki ñuy lor dem ba saalit jàpp ne yàlla amut walla yëgut liñ koy def subhanahu wa taala. waaye maa ngi lay xamal ne dëgg la yàlla ku mën a seetaan la, waaye buy saafara mbir mooy raw melax. bokk yi kon gannaaw ba ñu dénkee suñ bopp te dénk leen yéen tamit jaamu yàlla, noo ngi dénk suñ bopp te di leen dénk yéen tamit liggéey ak doylu. liggéey ak doylu bokk yi, liggéey dina tax a sàmm sa ngor, liggéey dina tax a am dignité. bokk yi nit ki fii ak mi ngi dund faw muy am ay yitte, faw muy am ay soxla, te bu leen mënta fajal boppam faw mu sàkk fajal, te loolu rafetu ci dëkke ko. te bokk yi yàlla rek moo bëgg ku koy ñaan waxtu wu ne, yàlla rek moo dul yokkat ci maye, moom rek ko mën a dëkkee def. dafa bokk ci matadik nit boo ko dëkkee ñaan rek soof ko, bu la dee mayeek bu la mayetu mu dal di doon nag ak ñàkk fayda ci weer sa yitte fu ñu lay jéppee. te nag wax dëgg yàlla ñaan moom mënta ànd ak fulla, mënoo di ñaan ba noppi di jaay fulla. bokk yi boo nangu wuta liggéey tamit te bëgg say mbir di dox, nga bëgg di sabu, bëgg lu waaye am nga am ko, faaw nga def lu neexul yàlla, lu mel ne wuruj, njumlang, sàcc, naxaati, te yooyu amul mujj gu rafet. te sunu borom subhanahu wa taala danoo digal ñuy lekk lu lew, lu teey te sell. yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba. te bokk yi dara gënuta lew li bàyyi ko ci li nga liggéeyal sa bopp te liggéey ba doon lu dagan. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa akala ahadun taaman qattu xayran min an yakula min amali yadihi wa inna nabiya allahi daawuda alayhi salaam kaana yakulu min amali yadihi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn lekkut ñam wu gën ñam wi bàyyi ko ca liggéeyam. dal di ne yonente yàlla daawuda alayhi salaam
lam daan lekk lépp ab liggéeyee ma ko may. Seydina Daawud alayhi salaam man nañ ne ab dëgg la woon yàlla mayoon ko ci defar ci weñ lu ko soob lam cay amee mu di ko dunde di ci dundal ak njabootam. xadis boobu di wane rekk ne nit ki munta dunde lu gën a lew li mu liggéeyal boppam. sunu sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yërmaande jàmm di ngeen gi mbindeef ki tax ñu bind lépp da daan sàmm ñu di ko fay. niki noonu yonente yépp alayhim salaam niki noonu saxaabatu rasul radiyallahu anhum ñoom ñépp kenn ku ne amoon na ci lim doon yëngu lam cay amee ci lu lew bu di ko dundee di ci dundal ak njabootam. loolu day wone solo fàggu lu lew te fàggu lu lew mooy wut ab liggéey bu dagan la nga cay amee lu mu néew néew nga di ko dunde di ca dundal njaboot gi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utlubu rizqa fi xabaaya al ard danenu sàkku leen wërsëg ci xéewal yi yàlla nëbb ci biir suuf. loolu di wone ne sabablu dafa baax ci jot ci sa wërsëg te sabab bi mooy yëngu ci dara maanaam wutub liggéey bu dagar la nga cay amee lu mu néew néew nga di ca dundal jaboot gi di ca dundal sa bopp. Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na talabul kasbi faridatun ala kulli muslimin. mu ne liggéey bu dagan booy sàkkoo looy dunde farata la ci bépp jullit. loolu wane na ne kuy ab jullit rekk war ngaa wut ci looy yëngu lu dagan ngir sàkku ca lu lew looy dunde di ca dundal njaboot gi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne la an yaxuda ahadukum ahbulahu tumma yaati aljabala fa yaati bi xazmatin min xatabin ala dahrihi fa yabicaha fa yakuffa allahu wajhahu xayrun lahu min an yasala annaasa aatuuhu aw manacuhu. mu ne ku mën a doon ci yéen jël ay buumam yéeg ci montagne taxan fa matt ba am caw say takk ko teg ko ci digg ginnaawam kii ñëw ci dëkk bi jaay ko moo gën ci moom fopp muy ñaan nit ñi buñ ko mayee ak buñ ko mayut. ndax liggéey boobu nee na yàlla dina ko ci sàmmal dignitéem te wax nañu ne loxo bi maye moo gën loxo bi ñaan. xadis boobu day wone rekk ne waruñoo xeeb benn liggéey bu dagar di wone ne ab liggéey bu dagar lu mu nuru lu ñàkk solo la nga cay amee lu mu xeebu moo gën ci yow fopp tàllal sa loxo bii di ñaan nit ñi. kon mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ba tey ci liggéey ci xadis yu bari yuñ mënta indi fii ndax xataay bi. kon waruñoo xeeb benn liggéey fii ak ña nga cay mën a amee lu lew lu ñu dunde di ci dundal njaboot gi. waruñoo jommale suñ bopp tamit liggéey ak daraja jum mën a doon daraja joo mën a am ndax dara dafa gënut a lew li nga liggéeyal sa bopp. mbokk yi kon lekk lu lew lekk lu lewut ku koy def say jaamu yàlla def ko nangu. biir bu lu xaram nekk lu baax lu borom def def ko nangu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi inna al abda la yaqdifu luqmata alxarama fi jawfihi maa yataqabbalu minhu amalu 40 yawman wa ayuma abdin nabata laxmuhu min alsuxti walriba fannaaru awlaa bihi. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ci yàlla ne jaam bi bu dugalee ci biiram ñam wu xaraam maanaam bu lekkee lu xaraam deeful nangu jëfam ñeent fukki fan mu teg ca ne jëmm ji nga xam ne dafa màgg ci lekk lu xaraam ci sawara la gën a yey maanaam du dugg àjjana. ibnu abbas radiyallahu anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaqbalu allahu salaata mri'in fi jawfihi xaraama. mu ne yàlla du nangu julli ki nga xam ne lu xaraam dafa nekk ci biiram. ibnu abbas radiyallahu anhuma wax na ba tey ne
dañoo jàng aaya bi ci teewaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba. Saad ibnu Abi Waqaas jóg ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ma yàlla def ma may ku muy nangu ay ñaanam, maanaam lum ñaan rek yàlla nangu ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saw ñam nay dagan te lew, kon yàlla di nangu say ñaan. maanaam boo dee lekk lu dagan te lew boo ñaanee yàlla nangu ko. loolu kon di wone ne kuy lekk lu xaraam yàlla du nangu ay ñaanam. te bokk yi li ñu yàlla wërsëgale nañu ko doyloo. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina nattu jaamam ci wërsëg wu néew wu mu ko defal, bu gërëmee yàlla ca loola te doyloo ko yàlla defal ko ca barke gën a yaatal wërsëgam. bu ca gërëmul yàlla nag dal di koy xeeb ñàkk koo doyloo yàlla xañ ko barke. kon lu nu mën a am lu mu néew néew nañ doylu te sant yàlla bu baax, ndax mënoon nañu koo xañ ba noppi na xiirtal ñu bunt bu ne ñu mbëkk ko, bunt bu ne ñu fëgg ko te duñ fa amee dara. te lu ñu am lu mu néew néew tamit am na ku ñu tane, ku ne siiwa am li ñu am. bokk yi liggéey tamit mooy jëme kanam am réew. am réew du dox mukk te ña ko dëkkee nanguwuñoo sonn. ñu bari dañuy bëgg a am te duñu sabab lu ci lu dut ay pexe, comme ni ko ñenn di waxee alal de su ko liggéey dañ koy lijjanti. man de jàpp naa ne boo nanguwut a liggéey bëgg koo am moom alal ciy pexe ak lijjanti, bis dina ñëw ngay sàkku la lijjanti. kon mbokk yi ku amut ci lu mu yëngu bu mu xeeb dara, na doon lu dagan rek te ñuy dimbalante ci sun biir. dimbalante gi nag mooy ku am looy jënd wala looy liggéeylu te am ci yéen ku am marchandise mooma wala man liggéey booba jënde ko ca moom wala nga liggéeyloo ko. yow mi ñuy jënd ci yow sam njaay ci dugal wuruj bu ci naxaata. yow mi ñuy liggéeyloo del wax loo man tey def li nga dige. jàppalante ak dimbalante moo tax taamu leen, kon bu leen wor mbokk. mbokk yi ñu baamu ko rek ngir fàttali adduna amul solo. adduna amul solo. xakim ba dafa waxoon ne addunya la tastaxiqu almunafasata ida naafasaka annaasu ala addunya fatrukha lahum wa in naafasaka annaasu ala alaxirati fa kun anta asbaqahum fa inna allaha yuti addunya liman yuxibu wa man la yuxib wala yuti alaxirata illa liman yuxibu. mu ne àdduna yooyu njëkkante. bu nit ñi di njëkkanteeg yow ci àdduna bàyyee leen ko. bu ñuy njëkkanteeg yow nag ci àllaaxira yow na nga leen raw. mu ne yàlla dina may àdduna ku ko soxla ak ku ko soxlawul, waaye yàlla du may mukk àllaaxira ku dut ki ko soxla. mbokk yi àdduna jërul rawante, jërul ëpplante, jërul dàqe bay daanu. ana borom alal yi fi nekkoon ak seen kër yu rëy, seeni oto yu rafet, seen jongama yu taaru. ana buur yi fi nekkoon ak seeni nguur yu jàppoon ne du jeex mukk ak seen doole ju bari. ana borom daraja yi fi nekkoon di kawe kawelu. ñoom ñëpp fu ñu mujj tey ci biir suuf rek, ñëpp di dox seen kaw te yóbbaalewuñ dara nag. loo fi mën a ëppalante ba jàpp ne doo jeexal, bés dina ñëw nga wéet foo xam ne di nga rëcc loo ko doon amee, muy sa bàmmeel. kon àdduna ku koy xëccoog yow bàyyee ko ndax waraakoon rekk la. falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.